war a jiitu si jàmm ji moo ñu xañ jàmm moo tax parce que Macky Sall ku wax ñu jàpp tëj 30 boy yi bokk Pastef 30 nangam di dof fii ni Karim Xrum Xax fii Cheikh Omar Diagne ñeneen ak ñeneen waaw Macky Sall moo ñàkk indi jàmm si réew mi nañ ko wax kilifa yi nañu woo Macky Sall di leen Macky Sall na bàyyi leader yi jàmbur yi muy tëj yi muy jàpp di denc yi muy fitnaal loolu rek moo indi jàmm te parce que bu yàggee boo ma jàppee yàgg di ma dóor wala di ma fitnaal bu yàggee damay taxaw riposté wu loolu nag moo commencé feeñ waaw parce que bu ñu xoolee ay temps discours Sonko yi mu daan tenir ak léegi yi muy tenir bokkut parce que dem na ba sës kon bu ñëwee day indi kii dañuy waxtaan ak Macky Sall mu wàccee tuuti bàyyi fayantoo bi bàyyi teg fi na ndax Macky Sall moo fi daan daal moo fi nangu woon passeport diplôme ba yi waa laay wàdd mooy sëriñ si ak oto yi ak yeneen jël saagakat bu daan saaga sëriñ si daf ko si wetam dem jël koo xam ne sax dem na ba jiin benn sëriñ bu mag benn kilifa gu mag jiñ ko ne kooku day màndi ak ñeneen waaw ba pare bi mu ñëwee taxaw ne day wax li mu waxoon yëpp ne day baalu waaw donte ku baalu dañ koy baal sax mais Macky Sall dafa cautionné kooku saaga yi mu daan def tey ba pare mu bëgg a taxaw bëgg a jaxasewaat askan beeg kii bi waaw di jaale suñu soldaar yooyu bu baax a baax di leen ñaanal seen famille di wax état bi na leen taxaw seen famille taxaw seen i njaboot waaw ndax ba kenn mënu koo fay waaye tamit nga def loo xam ne si rek mission bi ñu demoon dina jëriñ dara asalaamaaleykum.